alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Seen chaîne Secret Zahir ak Baatin mooy ñëwaat tey di leen indil beneen vidéo ci beneen secret bu bees incha allah. Tey nag secret buñ leen indil mooy secret dindi liggéey. Bu soobee yàlla liñ leen di waaj a wax ni képp ko ko def, liggéey bu nekk ci yow wala muy cat wala muy bët muy làmmiñ lu mu munti doon dina dañ ci yow ba set wicc incha allahu rabbi. Balaa boobu ñu leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimer vidéo yi te di ko partager, parce que abonné boobu noonu ngeen def di aimer vidéo yi di ko partager moo ñu wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyee xel, moo ñuy tax tamit ñuy gën a sawar tamit di leen defal yeneen vidéo, parce que secret yi ñu yor moom pour doomu aadama yi la. parce que xam-xam moom boo ko joxul nit ñi rek jox ko suuf si. kon nag ñun lu ñu yor nag dañ koo bëgg a partager ak yéen incha allahu rabbi. secret bi lenn la, dangay bind tabat yada abi lahab wa taba ma axne anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naara zaata lahabi wa mraatuhu xammaaratul xatabi fii jiidiha xablul mil masadi. moom ngay bind juróom-ñeenti yoon mooy 9 fois. danga koy bind juróom-ñeenti yoon mooy 9 fois. boo ko bindee ba pare nga boole ko xasum xay nga koy booleel def ko saafara sangoo ko. soobee yàlla ci kàttanu borom bi bis boo ko sangoowee bépp liggéey bu nekkoon ci yow wala muy cat wala muy làmmiñ lépp dina dañ incha allahu rabbi ci kàttanu borom bi. tey loolu lañ leen indil loon di leen wax ngeen abonné chaîne bi, aimer vidéo yi te di ko partager. di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.